officielle de l'ACOS. Merci, Monsieur le Président. L'honorable député Diallo a abordé en filigrane cette question d'une grande importance parce qu'elle est relative à la souveraineté de notre pays. Je me pose d'ailleurs la question de savoir est-ce que dans le quota politique français, il existe vraiment des stratèges, des intellectuels qui réfléchissent en profondeur pour comprendre la situation en Afrique, pour comprendre les desiderata de notre jeunesse. L'Afrique a changé et le Sénégal avec. La configuration sociologique de la politique a changé. Le Sénégal de Senghor n'est plus ce Sénégal de 2023. Le Sénégal de Abdou Diouf n'est plus ce Sénégal des jeunes El Hadj Malick Ndiaye. Le Sénégal de Abdoulaye Wade n'est plus le Sénégal de Ousmane Sonko. Et je crois que parce que le changement est tellement brusque, profond, qu'il ne donne pas le temps à leurs stratèges de faire la bonne réflexion. Sinon, nous ne pensons pas qu'un pays aussi grand que la France puisse avoir de telles attitudes et de tels comportements par rapport à notre pays. Vous avez vécu avec nous tout récemment, la visite du président Macky Sall à France, où il a été nommé de fait par le président Macron, envoyé spécial des 4P. Nous sommes indignés et nous avons écrit une lettre ouverte au président Macron. On croyait qu'on serait entendu et compris, mais tel ne semble pas être le cas. Tel ne semble pas être le cas parce que le 7 du mois passé, de ce mois-ci plus exactement, du mois de décembre, le Premier ministre Amadou Ba, candidat attitré de l'Alliance au pouvoir, s'est rendu à Paris au nom d'un prétendu séminaire intergouvernemental, 5e édition. Mais diantre quand même, est-ce que vous avez eu souvenance d'un séminaire intergouvernemental entre la France et le Sénégal ici à Dakar? Moi, je ne m'en souviens pas. Or, la France, le Sénégal fait partie des pays les plus importants qui accueillent les investissements français. On aurait compris qu'au nom de sauvegarde de ses intérêts, de ses investissements, et de promouvoir leur rentabilité, au moins que la France aurait une fois décidé de venir au Sénégal pour tenir un séminaire intergouvernemental dans le cadre du respect entre les États, du respect entre les peuples. Mais oui, comme toujours, on se présente comme étant un État faible, qui n'a pas confiance en lui et qui croit toujours à la politique de la main tendue. Cela, c'est fini. Il faut qu'on le comprenne. Et qu'est-ce qu'ils veulent? Tout récemment, quand le président Macky Sall a reçu Marine Le Pen, il semble que la France n'était pas contente. Le pouvoir français, et ça a, paraît-il, produit des frictions entre nos deux États, ou bien entre nos deux chefs d'État, paraît-il. Alors,
On avait cru que la France avait compris parce que des collaborateurs du président Macron ont été envoyés auprès du président Ousmane Sonko. Vous vous souvenez? Ils ont eu des échanges pendant des heures. Cela n'a pas plu au président Macky Sall. Et il semble que même ceux qui avaient effectué cette visite, après, ont changé de poste. On les a affectés ailleurs, au retour de Paris. Et ils veulent que nous, opposition, quand la France reçoit le Premier ministre à 3 mois de l'élection présidentielle, le Premier ministre qui est le candidat du pouvoir, de la coalition pouvoir, ils veulent que nous, opposition... 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem ku toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam te leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal ñett ñii de damay ragal nag waa Qatar bu nu xamee mbir mi nu mu demee yaakaar naa ne nag de dinañ ko lijjantil seen bopp de man chaque jour dama koy wax xoola buur bu jub bii rek nga xam ne Qatar la nekk fexe na ba dajale qatarien yi dajale gox yooyu yépp ñu doon benn liggéey ci développement defar ba réew ma kenn ku ci nekk yaa ngi fa bëgg a dem yaa ngi bëgg a dem Qatar yaa ngi bëgg a dem Abu Dhabi yaa ngi bëgg a dem xam nga Dubaï naar yooyu am dignité am respect seen bopp jub xam ne loolu képp moo mën a doxal seenum réew voilà ñun ñu nekk fii am loo xam ne ñoom qatarien yi sax amuñu ko yéen ci seen jëm bopp ngeen nekk ci sunu kanam ñu leen di wax ni yéen ay borom xam-xam ngeen nekk ci ñun du ñu jéem a réeral di wax yoo xam ne ku ci wax lii bu ëllëgee keneen wax lu gën a raw loola ngeen yaakaar ne loolu day continuer mbir mi demeewul noonu de am réew bu naree baax faawu rek ñi nga xam ne nii dañuy dugal seen loxo fu yàq dañuy dem ba xam ñooñu détecté leen ba ñooñu seen loxo yi ñu mën koo seppi bu ko defee nag ña mën a doxal ñu dox leen ñu doxal yéen ñi nga xam ne xamu leen dara lu dul wax rek ngeen dem ca ginnaaw wala ngeen xoole lu ngeen def voilà parce que xam nga dañoo toll ci àdduna boo xam ne nii képp koo xam dañ la yow borom xam-xam nga surtout nag yéen ñi nga xam ay journaliste ngeen da ngeen yor ay journal da ngeen a war di bind ak di wone ak di dénoncer li nga xam ne moom la nit ñi soxla bu fekkee yéen a ngi wax loo xam ne ni yéen a ngi wax loo xam ne ni yéen lay arrangé yéen waa pouvoir bi loolu du avancé la am réew dañuy xool la nga xam ne doxut la nga xam ne nit ñi dañ koo soxla ñu indi ko ci penc mi ñu waxtaane ko ñu liggéey ci développé avancé dem suñu yoon mais yéen lu diisal seeni poos voilà lu diisal seeni carte banque fu ngeen mën a am ay terrain loolu rek ngeen di calculer moo tax chaque jour rek bis bu yàlla sàkk rek nit ñi di denc ci yéen parce que nit ñi dofuñu ndax nit ñi doxuñu ci ak réer lépp looy naxee nit ki rek bu yàggee rek da ngay feeñ te boo feeñee rek yàqule loolu nag moo leen tax naar yi nag ñoom duñ bàyyi mu sedd bu fekkee tey naar yi xam nañ bu baax gëstu nañ ba xam ne lii ñu leen di waxal amul ñoom duñ bàyyi de voilà loolu moom bay ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ndax ñoom dañoo fexe ba seenum réew tegu ci njub ndax fii ñoom qatarien yi neexuluñ kenn dañoo am seen pétrole ak seen gaz ak seen lépp ñu am seen fulla ak seen fayda te seen pétrole ak seen gaz di ko jaay voilà yéen ñi nga xam ne nag ay africain ngeen su ngeen soxlaa bu ngeen demee foofu noonu bu ngeen leen yalwaanee ñu jox leen voilà qatarien yi am fulla am fayda defar seen réew voilà après léegi nag yéen ngeen yëpp qatarien yi di wax loo xam ne nii voilà dëgg la wala du dëgg nga xam tudd ngeen ci canal AC xawma canal